bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba wala falu màggal Tuuba 18 safar tay ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor sahruna safar tay ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor sahruna safar tay ma dellu buur sant Bamba door way fi bis bu wóor sahruna safar jëm ca jot na daal jublu war na daal waaj ko waaju xaal sahruna safar moo di ngeen gi weer moo ka feese leer raw na wépp weer sahruna safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox nu tedd ngaam sahruna safar moo di weeru daam moo fi dindi jaam jox nu tedd ngaam sahruna safar nañ ko waaja waaj gi buñ ko waaj luñ ci jëf du xaaj sahruna safar nañ ca faxta jëm weer waa ak bisam def ca luñ ci am sahruna safar bisu mbégte la bisu yokku la bis bu yéeme la hayyu fi safar bisu mbégte la bisu yokku la bis bu yéeme la hayyu fi safar bisu sant la bisu xewlu la bisu bernde la hayyu fi safar waaju man gëlim war naa loj gëlim bul ca def ba yéem sahruna safar nag ba xar ba bëy lun ci am nu rey bundi dooni nay sahruna safar nag ba xar ba bëy lun ci am nu rey bundi dooni nay sahruna safar xeeti fruit yéen nañ ci wut lu mad naanu yéen na mad sahruna safar loo ca def du doy bul ca def lu rëy bani rëy na doy mbir du doy safar Bamba miinu moom bis bi mooy bisam wax nu toggu ñam sant fi safar Bamba miinu moom bis bi mooy bisam wax nu toggu ñam sant fi safar Bamba miinu moom bis bi mooy bisam wax nu toggu ñam sant fi safar wax ni képp kok mbéga may sa mbég jimba lépp jag war na fi safar wax ni képp kok mbéga may sa mbég jimba lépp jag war na fi safar sant lel ko buur cantu xol bu wóor am lu gétti koor nañ jëfal safar sànni bis bi xol jox ko léppi xol fas ca bég bégal gan ña fi safar kañ la yow safar day lu war bu wér yaa fi fekk na xar sant nan safar kañ la yow safar day lu war bu wér yaa fi fekk na xar sant nan safar maa ngi tëj la miin jóob mi ñépp min dellu way ba neen kañ ci fi safar maa ngi tëj la miin jóob mi ñépp min dellu way ba neen kañ ci fi safar subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.